di ñaan yàlla dolli dal dolli jàmm dolli tawfeex si réew mi ñu ngi nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal njabootam ñu ngi nuyu personnel bi ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak soxna Ramasi la di nuyu soxna Gañ si liggéey maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts di nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Amita Gueye ñu ngi nuyu soxna yi aussi ak dëkkandoo yi di ñaanal jàmm ak xewal njiitu réew mi yàlla dimbali ko ba mu àggale lii mu sumb ak sagoom ñu ngi nuyu gouvernement bi ak ministre de la santé surtout di leen massawu ci mbas mi di leen wax ni nit ñi gis nañ effort yi nga xam ne def nañ ko tey dañu ñëw ci les risques liés au diabète xam nga diabète dafa doy waar man leen damay gis ko am diabète di lekk lu ko neex damay tiit de ndax ku xam diabète dëgg xam ni ku ko am war a def ndànk def attention risques yi nag dafa nekk ñett benn bi mooy hypoglycémie mooy suukar su wàcc trop hyperglycémie mooy suukar su yéeg trop ak blessure yi mooy gaañu yi bi ñu njëkkee mooy gaañu ndax boo amee diabète boo amee góom wala dagg-dagg wala yooyu du gaaw a wér te mën naa infecté ñu bëri ñi dagg seeni tànk ak seeni loxo lu koy waral mooy dañuy dem ba seen diabète infecté kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax kon nañuy sàmmonte ak régime bi daf si am solo bu ñu amee diabète régime bi nag warta ëpp ndax bu ëppee trop mën na indi hypoglycémie si suukar mën na wàcc trop te loolu day indi mandarga yi woon agressivité li ki na am diabète leen gis mu agressive boo ko waxee mu jànne la wala mo kii na xarit dina fekk suukar see wàcc de trop tayu ko mu ànd ak mo buy métti bu tara wala confusion mel ni ko jaxasoo yooyu suukar su wàcc de trop daf koy def su la dalee nag si saasi rek war nga dem seet jigéen institut sanitaire ñu defal la perfusion jox la glucose sinon rek mën na di jafe-jafe beneen bi muy ñetteel bi mooy hyperglycémie suukar su yéeg trop dafa am yéeg bu yem ak yéeg bu ëpp bu dee yéeg bu yem bi day indi saw mu fréquente wala ngay xiif wala ngay mar muy un soif intense sa appétit yokku ngay lekk bu baax sa gis-gis xaw a flou wala nga may étourdissement yooyu moom bu yéegee yéeg bu yem moo koy def mu am yeneen symptômes yoo xamante ne bu yéeg bi ëppee ñuy defar sa ay 2 grammes jëm kaw la koy def mooy da ngay dem laa da ngay perte appétit kon yéeg bu yem bi mën nga am appétit bi da ngay perte appétit nay indi ay crampe yaram bi crampe wala ay fourmillement mais dafa am sang la ñuy dox sa yaram dinay ànd ak nausée wala wàccu kon ni si bàyyi xel wala déshydratation mooy manqué ndox ak fatigue bu metti yaram boo yëg coono yi ak un souffle court nooy yi day gàtt mën dem ba si coma kooku mooy bu suukar si yéegee de trop kon ñetti yooyu dañuy fexe toujours ba bañ fa àgg suukar si warul wàcc trop kon saa yooyu jël garab buy wàcc suukar ngay contrôler suukar de temps en temps waroo def lekk loola neex ndax mën na indi hyperglycémie boobu may wax war ngay moytu aussi ndax gaañu dagg-dagg dootu gaaw wér te bu wérul mën na infection kon loolu baax na ñu koy xam ki nga xam ne dafa am diabète am grippe saa yu amee yu muy yëg si yaram mu xam ne gis na méthode biir wala muy wàccu wala muy dem bay am vertige ba mënatu taxaw wala saw bi bari suukar wala suukaram ëpp 2 grammes wala température am ëpp 37,77 degré na jege hôpital ndax yooyu ay cas extrême la kon grippe bu ngeen gisee corona bi maanaam di sonal ñi am diabète dëgg mooy loolu boo amee grippe moom wala corona bi na nga moytu surtout boo amee diabète na nga moytu ñaari feebar yooyu ndax saa yoo signé yégee signes yooyu rek mën na la indil jafe-jafe rapidement kon grippe kese laa soo ko amee rek te yëg signes yooyu ma la wax na nga dem seet docteur si lu mu gën a gaawee bañ a waaj ñu ñëw si question yi ñu indi tey li ñuy tegtal nag ki am diabète d'abord bala ñu ñëw si question yi mooy xobu laurier moom en tout cas néew na lu nit di jël garab bu ko gën juróom-ñaari xob ngay baxal si lis ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba suukar si yéegam nga koy jël
jinjeer day wàcce suukar def ko jus di ko naan wala nga def ko en poudre di ko jël par genn wàll kudd bu ndaw en infusion day wàcce suukar soosu. xobu sanfito boo ko amee xobu sanfito nga baxal ko di ko naan benn nga koy baxal ci litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko jël par genn wàll kaas day wàcce suukar. bantu nebedaay bi aussi comme ni mu leen ko waxee woon dafay wàcce suukar. question yi ku njëkki neen daal moom bët yi xasana ko sonal wutal xobu solom wala xobu daxaar tibbal sa loxo ba mu fees nga baxal ci litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko seulement si kàttanu yàlla dina dindi loolu. question bu mujj bi ñuy jeexale kii dafa gént nuyu ab noonam maanaam koo xantaal wóor na ko di kii moom seen rab àndul jubawuñ jàppal na ko dara mu jox ko loxo ndam la looy am si moom lañ lay woon ñeen tàggu fii leen jox rendez-vous seen émission yi gërëm jërëjëf